te caawaa ci caawa lañ leen dégg tegu ci loxo kuy jox département kuy jox région kuy jox naka commune kum ci mën a doon caawa lañ la jox caawa bu mën a fexeel sàmmee ko loo xam ne boo déggee ba taxawee ci kanam borom doo rus taxaw ci kanam borom mën na jànge rek gannaaw mën na jànge rek taxaw leen tey sàkku taxawaay bu rafet bu ëllëgee yow sax suuf taxaw bi nga taxaw ci nga mën a sàkku taxawaay bu rafet ëllëg kon nag maa ngi leen di dégg loolu de taalibe yi maa ngi leen di dégg ngeen gën a góorgóorlu jox dem kenn siyaare ma jël sa xaalis paas luyee oto jënd nag yóbbu ci daayira dem dëkk ba nga dëkk bu ñàkkee ne moo ne doo dem loolu taxaw bi la wax sëy kat sëy fa góor yi jullit ngay doon avant ngay doon am nekk taalibe ba ngay nekk jullit nag julli moo doon sa diggante gi biir kon nag moo di julli yi danañ dem ci jàkk yi dëkk bu ne jàkk yi mooy seen gaal jàmm bu ëllëgee gaal jàmm boo xam ne nag bu ëllëgee ndox mu mën nga boor bu ne gaal bi nga bëgg a dugg mu doon xaamal jàkk bu ñu doon dem bu ëllëgee bu ñu la ko tëddee mën a xaamal loolu ngeen bàyyi ko xel bu baax jàkk bu ñu doon dem bu ëllëgee bu ñu la ko tëddee mën a xaamal bu yow la xiyaamee ñëpp dañ war a dem jéggi te balaa ngaa dem te pàggee kaay ma fa nga xam ne fa la ñuy defee jotaay ma foog ngeen jéggi siraat nag boo ko bëggee jéggi sa gaal jaamu dëkk mooy seen jàkka su fekkee daa ko ci dem nag nga dikk ci jàkka ji yaa ngaa dugg fu mu jàll la mu ne la xaw ma lool loolu dugg de dem li nga dem mooy sa bunt yow boo ñëwee rek gannaaw daa nga dikk boo ñëwee rek bu tuubee nga dugg waaw jàkka ji ni mel ni xam ay bunt du ko mel bu yowal xiyaamee néeg boo xam bunt lay dox boo dikkee yow benn daan gannaaw daan nga dikk boo ñëwee rek bu tuubee nga dugg pour dem nag boo ñëwee bunt tuubee bu taxaw la kon nag dina dem ci jàkka yi waaw bu ñu ne siyaare ba nga ne man maa ñàkk a dem bu ñu ne dëj bi nga ne man maa ñàkk a dem te bu ñu doon nga dëgg dina loolu di mu de jullit fay na ko jaamu yàlla jullit fay na ko yàlla fonk leen seen dëkkandoo yi fonk leen seen mbokk yi wa antirante la ka naqara bi na balaa ngaa jëriñ jaamu di jëriñal sa mbokk yi waaye xam sàmba Allah te jëriñ jaamu di jëriñ sa mbokk yi tubaranke luy soxla ci yow li ko war a jot loolu baax ci ko boobu baaxul ba leen ko def waaw maa ngi leen di dégg ragal yàlla wax naa ne nag waxkat yëpp bu ñuy wax dañoo njëkk a dégg ne mooy ragal yàlla xutbakat yi moom la ñu wax gàmmukat yi ñi ne ci télé waaye moo gën a néew ci ne am yàlla dama ne nag fii dama wax dégg naa léegi dama commencé ne mooy ñaan yàlla yal nañu yàlla may ragal yàlla xëy na bu yàlla nangu suma ñaan ragal yàlla dana am yal na yàlla nangu yal na yàlla may ñu ragal yàlla yal na yàlla barkeel mbooloo mi yàlla ko yàlla gërëm sëñ Mansour gërëm nañ la bu baax ñu ngi la ñaanal yàlla fan ñu ngi la ñaanal nga yàgg ji yàgg sama rajo Serigne doon naa nga yàgg lu mu xam weer nga jeex waaye yàlla na yàgg jaay yow sànq nga ci kër Alaaji Serigne wax naa la ko dinaa sànq nga ci kër gi yow waaye sa baay moom banque yi yàlla dégg ndax mooy magam loolu ko tuddee yow sa doon sa du mu iblis yow nag yàlla ñu bañ dénkaanoon waaye ni nga koy waxee rek yooyu la beekooru la yóbbu la kenn yëngu la ñu ngi lay ñaan yàlla fan ak wér xam ngeen ne li ñu def nii léegi nii jóg taxaw de te xam ngeen ne ku ko gis te sa xol bi li gaaw nekk ci seen référence mu jóg taxaw ñëpp fii loxo bi ñëpp da ko xool loolu mooy yéen ñëpp jàpp waaw loolu nag ñu ngi lay ñaan yàlla yàlla na jàpp te jaare nag mboolem taalibe yi waaw suñu yaay ñi nga xam ne moo wàcc ba ci démb la mu yaa amee xajaratu alikaay dégg nga danañ ko jaaree yéen ñëpp te ñaan yàlla yal na ko yàlla teeru yërmande teeroo ko njëgal Mawlana Seydi Alaaji Njaay teeru ko jébbal ko Sidi Ahmad Tijaani mu sekk ci loxo Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam suñu borom tabaaraka wa taala tàmbale ci jëlam ci ndaw si daara kon yal na ko yàlla def maa ngi gërëm ñëpp maa ngi sant ñëpp maa ngi ñaanal ñëpp jàmm yal na yàlla def jàmm bu ko defee ngeen teewal seen ñaan yàlla nit ki dajee rek ñu dajee ko fi déwén feebar yi xam ak yi xam yëpp yàlla moo leen ci musal feebar yi xam ak yi xam laa wax ne yàlla ci yàlla musal feebar yi xam ak yi xam yëpp yàlla ci yàlla musal yal na yàlla saafara jàngoro yi maye ci yaram yi wér maye ci kàttanal jaamu yàlla def ci poche xaalis boo xam ne bàyyi am nañ tawe xaalis boo xam ne bàyyi am nañ tawe xaalis boo xam ne borom du beew bàyyi def lu yàlla gërëm yéen a ko yàlla may yal na yàlla def loolu jafe-jafe boo xam ne yéen a ko séddu bu nekkee yàlla mun na ko ba du ak seeti yal na yàlla tekki jafe-jafe ci
يسيرون في المدار اللهم نجنا ما نجنا حل الوباء التي يدور في المدار اللهم نجنا ما نجنا حل الوباء التي يدور في المدار اللهم مغفرتك أوسع منه ورحمتك أرجى إلينا لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم تباركنا بركة ولا ولسي لا إله إلا هو المحب وسالد ورحمن الرحيم والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المدبر الخبار القاهر الفتى الرجيم حافظ الباطل وحافظ الرحيم المدير السميع البصير حكم الحق عليم العزيز غفور الشكور علي الكبير حفيظ المقيم دليل كريم رقيب مجيب الواسع حكيم ودود مجيد باعث إدراك وكيل القوي المتين ولي الحميد محسن الدين ويد الحي القيوم واجد ما جواد الموخر له الرحم وعلى المتعالي فالرب منتقم أراه ورؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام وقصد الجامع وقدير المبني مانع ودارنا كون الرادي بديع باقي وارث رسيد سبور barke Allah subhanahu wa ta'ala na ci Yàlla def leer ga ci Yàlla def wasa ko ci Yàlla def suñu sa ci Yàlla def ya ko Yàlla wàcce ci yéen wàcce ko suñu daje bi wàcce ko suñu àdduna wàcce ko suñu àllaxira barke Allah wa salli tarana tunjina bi amin jami'i al-awali wal afat wa taqaddalna bi ahli wal hajati wa tutahhirna bi ahli bisiyat wa tarfa'una bi ayatika ala darajati wa tuballighuna bi aqsa al-hayati min jami'il khairat fil hayati wa ba'da al-mamat اللهم صل سلاما كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تغلب بنا قروة الفرج بالقرب في الهوائج والنار برقائب ووسى القواتل ويسرها القمام بوجه كريم وعلى آله وصحبه في كل لمن ونبصرات في كل قرب لك وصل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي حقك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير وتغلق بها عنا الشر وتكون لنا هي ونسيرا أنت ولينا ومولانا ونعم المولى ونعم النصير كم أمرها وسبت بالانتراح وألقا أربت قبل من يتزيد بك يا خير الورى شرفا فالله حافظ بكل متقين وما تكن برسول الله مثلته إن تقول بها جماعتك وصلى الله على سيدنا محمد وآله وسلم وسلم سبحان